ay Cheikh tey ñu ngi nii di takk li nga xam mooy groupe 3 bi waaye biñ fi génnee dimanche biñ fi ñëwaatee Omar Ba dafa ñëwaat ndax dimanche bee ñu génne leen a raw Cheikh tey lan nga ma mën a wax ci biir rawante léegi ñu rafet. maa ngi lay siyaar bu baax Koso di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di wax ne nag groupe 3 yi ñu ngi noonu ci box bi Omar Ba raw ko. waaye ki nga xam ne moo doon favori te am deuxième tey ñëwut daa dugg curi Miss Yacine ñu xool na la ñuy def ba xam bu dee Omar Ba day confirmer wala ay nawleem day ànd ndoog ñoom wala dañuy wane seen bopp tamit ñu xam waaye lu mën a am rek bés bi nag ku mag a ko moom muy Mamadou Maham Diop président assemblée ak vice président bi chargé wu lépp luy droit ca assemblée ba muy kan Abdoul Mbow doomu Thiès bi tey nag ñu ngi fii ci dëkku ñaari gaar muy Thiès Thiaay ka nga xamante ne moom moo dëkk Lat Joor ba xare fanweeri xare yi manqué ñaar ak gouverneur Mame jekk na léegi jekk na gars yi jóg nañu Ndeyante Der dawal nañu ko doomi Habibi Ndeyante Der defeti na maninam Ndeyante Der génn waaye mi ngi nag Ndeyante Der génn na Ndeyante Der génn na waaye baax de da koo jiital ànd naag baax de 2200 la waaye Ndeyante Der mu jili Der mu aas Der defeti na maninam ma nga ne la ci kanam 2200 mètres la waaye Ndeyante Der jiitu na waaye baax de taxaw na ko super Ndeyante Der ba léegi mi ngi ci kanam baax de ñëw na en deuxième position ke génn ba léegi Ndeyante génn na Cheikh ay ca ñu ngi war a daw ci distance su 1600 2200 mètres waaye li am ba am des rek mooy distance bi nga xamante ni Ndeyante joxe na ko bariwul mu ngi toll ci juróomi mètre de longueur waaye Koso ba tey ñu ngi ci digg tàllal bi jub fi nga xam ne moom moo di tournalu Golore Couture ba bu ñu ñëwee dañuy dellu mu nekk nag course boo xam ne course bu ala dawme la Koso Mbaye Peex mu nekk course bu nga xam ne course bu ala dawme la waaye gàllaaj gis naa gàllaaj waaye Ndeyante Der génnaat na ba léegi Alaaji Matar gisee Ndeyante Der génn na ba léegi jox na leen distance bu sori Alaaji Matar Ndeyante Der génn na waaye gars yi daanu nañ ci kaw mayun ko jàmm Ndeyante Der moom am na 1000 mètres ñi ci topp am nañ 1000 mètres rangaan nañu dese na leen 1200 waaye Ndeyante Der bu jili Der bu as Der lu ko loola jógee doomi Habibi mi ngi nii waaye gars yi nag daanu nañ ci kawam waaye gàllaaj nee na ko duma la bàyyi la nga defoon maak moom ñooy ànd la dawal nañu Moulay nee na Ndeyante Der yokkal li ngay def waaye nag ñu ngi ci virage Sakhir Thiam yi waaye Ndeyante Der sooke bi daanu na am na tey ko bu daanu dawal nañu waaye ba léegi Ndeyante Der génn na dawal nañu Moulay waaye Ndeyante Der génn na wuti dépense jot na Ndeyante Der génn na gars yi dawal nañu Moulay génn na waaye Omar Ba ci gannaaw di weqi Moulay moo nekk ci kanam ba léegi waaye gis naa fas yéene ñëw na en deuxième position Omar Ba en troisième position day tax Omar Ba ñëw na en deuxième position dal na ci kaw Moulay ba léegi bañ na waaye en deuxième position Omar Ba en troisième position Ndeyante Moulay ba léegi mi ci kanam Moulay bu professeur Sakhir Thiam mi ngi ci kanam Cheikh Moulay professeur Sakhir Thiam mu ngi noonu waaye gis nga nag li nga xam ne moom la Moulay def mais ba tey bi mu jigee ki nga xam ne moo di Omar Ba da ko sikkimu ñoom ñaar ñu ànd def benn langue def ram ngolo ñitum ñooy Matar Gisee 200 mètres moo leen dese Moulay jiitu na waaye attention les juges gars yi door nañu karwaas yi tàkk nañu Moulay a ngi ñëw Omar Ba a ngi ñëw Ndeyante Der a ngi ñëw Moulay ñëw na Omar Ba premier Moulay deuxième Omar Ba troisième Ndeyante Der